réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar fu waay nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew tey suivre site yi fi nekk à travers le monde. tey nag ñoo ngi fii ci arène nationale ki ñu fi andi mooy Ibra Diouf njiital Mbewaan production ginnaaw bi mu jógee ci reenu guy ak Boylo mu andiwaat fi beneen combat boo xamante ne nii depuis 2021 ñi ngi doon dox seen combat parce que tamit bokk benn journée kii bëre grand combat kii bëre spécial. Xeeru Ngor les géants du Cap-Vert Yankaw Junior Jasaaka Baye Fall bi Ibra Diouf taxawal combat bi saison de lutte 2024 2025 muy grand combat. tey nag ñu ñëw fii war a présenté wu fii ci arène nationale bi damay njëkk sama droit rek jox xeer mu bu ko defee taalibe Baay bi maa lay siyaar wax di la bëgg. waaw maa lay fay Modou Anta ginnaaw baatu auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent bi di gërëm suma ñaari waajur di wax jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass jërëjëfee Baye Niass di nuyu Sénégal gépp di nuyu Ngor gi nga xamante ne fa laa bawoo di siyaare kilifa yi fa nekk yëpp xama di nuyu sama papa docteur Niang borom suma assistance bu baax a baax di nuyu sama papa Matar Ndiaye bu baax di ko ñaanal jàmm di nuyu sama adversaire Yankaw di ko ñaanal jàmm bu baax a baax di nuyu promoteur bi nga xamante ne moom moo taxawal combat bi di nuyu presse bi fi ñëw yëpp tamit waaw maa ngi siyaare ñëpp bu baax a baax. ayca Jasaaka Baye Fall maa ngi siyaar. anda ginnaaw baar onze billah bismillah ina wali la dañuy wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér ba fekkee suñu njëriñ di nuyu suñu sëriñ Cheikh Bassirou Mbacké di wax ba lay si dundal yàgg fi loolu te wér di nuyu maam Saliou Fall di ko siyaar bu baax di nuyu njabootu maam Saliou Fall gi yëpp di nuyu ki nga xam ne mooy bawal gi nga xam ne fi la ñu baawoo di doomi bawal fukki penc yeeg ñaari mbomba yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax kullu kuy bawal bawal ñu ngi lay siyaare di la bëgge bu baax a baax a baax a baax di nuyu benn tali gi nga xam ne fa la ñu yeewoo tamit NGB Grand Dakar ak mafia yokkal ma jaale yëpp fépp fu yokkal ma jaale nekk Yankaw mi lay bëgge di la siyaare mafia café gi mafia tuutànk bi di nuyu waa Saloum surtout waa Ndiombato di leen siyaare bu baax a baax waa Sokone di nuyu sama adversaire tamit Xeeru Ngor di nuyu promoteur bi Mbewaan production di wax ne képp koo xam ne da ngay bëggee Yankaw Junior rek di la wax seen doom amati na combat di leen talal loxo yi ngeen ñaan ko ci bu baax a baax jege leen ma nag te bu kenn dóor lan moo leen boole yéen ñaar. waaw xëy na làmb moo ñu boole rek waaw xëy na làmb moo ñu boole mu yàgg ma toog bëgg a bëre ak man nag yàgg na maa toog bëgg a bëre ak man tëkku na la fii ci stade bi yàggut tëkku na ma ba taay waaw ku ñam jëw xam ne jàkkaarloo métti na dafa ñam jàkkaarloo xam ne jëw daal yàgg na bëggoon naa bëre ak man dina bëre ak man incha allah ku ñam jàkkaarloo de xam ne jëw daal waaw man moom li ma wax à chaque fois sama lamb teguma ko ci benn mbër taxul may takk ngeem xëy na nag moom jàmbaar la te samay interview ñëpp dañ koy dégg mu koy wax te man su may bëreel jàmbaar laay bëreel su ma jëlee avance dañ naan Yankaw jël na mbër et lamb jël lamb teggi tuuma la ak confirmation ak confirmation luy olof yi et am na ñu naan munu ko waaw samay supérieur dama xaal ci ma confirmé moo ñaar yoo tax ma koy bëre mais nee na da nga ko doon tëkku de non tëkkuma damay la man benn mbër taxul may takk ngeem et bu nekkul moom day nekk keneen man sama bët ci roi des arènes laa ko nekk képp ku nekk ci yoon bi nag ku nekk ci yoon bi ñu war a laale dañuy laale quoi ok incha allah ok am na solo nee na da ngaa nekk ci yoon bi de ngeen war a laale yéen ñaar waaw ba tey mën na nekk mais man dama koy wax benn affaire sànq bële mu ngi répété benn baat naan ay làmbu teggi tuuma ay confirmation man duma ko ñuy teggee tuuma man duma ko ñuy confirmer yaa ngi dégg moom mii nii yow Yankaw barke alxuraan yaa ngi doog a am làmba li nga doon bëri yëpp lit simple la yaa ngi door a am combat dóor wallahi lazim yaa ngi door a am combat dóor waaw loolu moom dëgg la waaw mën na loolu lépp dégg li ma la damay la man jàmbaar laay bëreel man nangul naa ko jàmbaar gi xam naa ne jàmbaar la de moo tax mu bëree moom bu suur ba lu mu mën ci mën na def du ma ko jekkoo du ma ko moy boo ko jekkoo doo ko moy déedéet doo jekku bay moy doo jekku de Yankaw kaay nii billaay doo jekku waxtaan leen déggal ñëwal li mu bëgg laa koy defal da ngay juree damay taxaw dëgg sama yaa daa ko bëree loolu waxatuñ ko Yankaw barke Seydina Muhammad maa yow ku daax a bëre yal na ko yàlla may ndam maa yow loolu du ma ci werante loolu suma yëf la Tidiane laa la waatal ku daax a bëre waaw nañ déglu rek waxuma si waxu xeex dama ne la max yow waaw déglu rek max yow Yankaw loolu télé yee taxaw loolu télé yee taxaw barke leer barke Seydina Muhammad soo xeexee ak man sa bët yii nii moom Sénégal du ko mën a faj xam naa Amérique lañ koy fajee barke alxuraan boo xeexee dama lay dóor ba corbillard lay jël see waxuma la ambulance de corbillard ñi ma yoo xeex ak keneen way bay xeex ak man man lijjanti man maa ngi si walla man si mbeex mi la mu dëkk man bu si mbeex mi la dóor a bopp ay
nga naan ma ay lii man damaa ko ba doyal. Yankaw Junior yaa li ngay wax ni waxalu olof Yankaw woo refee jogay nga naan nii refee koor waaw yow. la ilaha illallah. booy leeree dara barke alxuraan loo wax ñu wax ko loo nee ñu wax ko Pël Fuuta sax a warata hay fus simi nangima a buusata voilà loo nee ñu wax arab isa ahastuka laa taxruj voilà yow xaw na nga def nga naa man nii ñu wax français si c'est a tien tu vas pas bouger waaye yow nga naa man nii bu ñu waxee angal dam lan la cung cang wa cang cang wa yung mais waa ji pare na nag ñeme na la de. dama ne la li mu bëgg loolu laa koy defal xeex. barke maam Yankaw boo xeexee ak man barke alxuraan maanaam ay leget la ñuy dégg leget non loolu da nga koy wax nii rek pour neexal làmba ji. loo mën waaj ko xeex ak yow. Yankaw bàyyi Seydina Mouhamed fi nga jëm xam naa ko da ngay yooru billahi doo xeex barke Serigne Touba. dama koo xam loolu du ma yor dama lay duma ba nga jébbal ma làmb ji yow. man mi yow dama lay duma. 2 mètres yow 1 mètre 50 man dama lay duma ba nga jébbal ma làmb ji. man 2 mètres yow 1 mètre 50 man di ma yaral dimbale ma nekkam njool toll ni ma neex doon 100 et quelques kilos góor mënuma duma si àdduna man Allah laay yow duma woo nit. dama ne la man yow sa benn xeero yow mënoo duma. lamb mën nañ maa seede lamb mën nañ maa seede duma naa ñu la man junni yoon xam nga yaa ngi wax bëre góor bëre yow mënoo benn góor xam nga yaa ngi wax waxu bëre Koña 2 ba ma koy jël champion d'Afrique la ay chef de l'État yu kenn xamul ñu naan daa mën a bëre waaw déglu rek waaw déglu ma barke maam Góor Gisaaka mu ngi tëngee du wax maam yow laay waxal ku waxee maam Góor Gisaaka yow laay waxal nga naan ma ay Gisaaka fii boo fi taxawee naan góor mën naa yow ñu taxaw nga naan góor nga ñàkk xel yow di ma gis di wax góor man xam laa bëgg ci làmb lan nga bëgg góor gu ma ñime taxaw dëggal boppam. Yankaw yow góor boo ragalee ma xam ne kooku am na lu manqué si moom yow kan la yow loolu nga da ngay taxaw dëggal sa bopp li nga bëgg loolu laa lay defal am na solo kaay leen Ibra Diouf jëfam la de jigéen diit ma lekk la de barki alxuraan non bu ne prix ma coob la du yàgg sax leer la la wax li ma def nii góor nga ko dégg gaay Ibra Diouf dugal ci digg man góor bi man Ibra waaw Ibra waxal ci kaw acca bisimilah ayca bisimilah jërëjëf mu ngi sant bu baax moo doon rek di wax asalaamaaleykum mbokk bi di nuyu journaliste yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp nga xam ne gis nga tey moo doon ta waaw ñëpp la wisi Mbewaan production tey gis nga fi mu génnee ci diggante Xeeru Ngor 2 ak Yankaw Junior loolu nag dañ ko andi rek ndax structure bi ñu jiite mu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu waa Mbewaan moo xam Mbewaan Caacaw la Mbewaan Guy si Mbewaan Mbafay ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax mais nag di nuyu menacé yi nga xam ne tey ñoo waral combat bi taxaw bu ci mel ne suñu xarit Matar Ndiaye wax dëgg yàlla jàpp na ci baax Sawru Fall suma xarit Abdoulahat Ndiaye ñoom Jibi Ndiaye ba ci yow mi ñoom matu nga xam ne gis nga ne combat bi naqari woon naa taxawal depuis 1 mois ñu ngi ci di négocier waaye nag combat bu baax la moo tax combat bu mag la ndax combat moom saa bu nekkee combat bu baax rek dafay naqaree taxawal moo tax gis nga ay coono yu metti lañ ci daj ba muy door a taxaw mais nag alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ne taxaw na ndax wax dëgg yàlla moo daan te ñun làmb comme nii rek dañuy bëgg saa su ñëwee rek daal di innover ñu ngi nuyu itam ñëpp ñi nga xam ne suñuy partenaire lañu di ñu jàppale di nuyu bu baax suma xarit suma wëllëre Mbaye Diouf asalem moom itam jàpp na ci lool pour combat bi mën a taxaw di nuyu suma xarit Papa Ndiaye Guinée Bissau di nuyu waa Mbewaan yëpp kañ nga bëgg combat bi Ibra waaw xam naa du yàgg dara nag même pas 3 mois incha allah ndax bul fàtte léegi CNG par 3 mois lay waaw par 3 mois du yàgg dara après balaa décembre bee sore nañ leen wax date ñuy bëri incha allah rabbi mais combat bi nan nga def ba taxawal ko parce que tamit waaw xam nga combat bi ci luy baax la de yow xam nga lépp ndax combat bi wax dëgg yàlla ñaari mbër yi bëggante wuñ donte nag négociation bi xawoon naa jël metti na tar na mais nag wax dëgg yàlla menacé yi jàpp nañ ci bu baax a baax a baax mbëri itam kenn ku ci nekk wane ne bëgg nga combat bi ndax bu dem fekkee kaada Yankaw la wax dëgg yàlla méttiwul kaada Xeeru Ngor itam la même chose Xeeru itam def na ci ay sacrifice yu métti ngir bëgg ndax wax dëgg yàlla ngir bëgg a bëri ak Yankaw ndax Yankaw ku ne xam na ne lamb xam na ko bàyyee na ko xel kon buñ ko proposé wax dëgg yàlla war nga koo mën a jël ndax dafa bokk ci la muy ñaari mbër yoo xam ne tey mën nañ ne combat bi depuis suñ kaleer combat bi lañ gën a fonk ndax liñ ci énergie ci xaaj yoo xam nga nu mu toll si te tey commencé guñu alhamdulilah rabal ndax ñaari mbër yi taxaw fi yëpp kenn ku
jox nga 50% ci sa. macha allah avance ci sa làmb. kon yaakaar naa ñun Mbéwane noonu la ñuy doxee bépp mbër bu ñuy taxaw rek dañ lay jox 50% nga dem ñu dem. ñu mën laa livrer nga dem liggéeyi. en tout cas daal di remercier ñaari mbër yi di remercier itam képp koo xam ne reporter nga nekk ndax li yombul ndax tey ñëw def présentation. combat bi démb bi nga taxaw ngeen ñëw yéen ñëpp en masse nga xam ne matu bi suma jigéen la moom sonn na ci ay coono yu metti moom itam di nuyu ñëpp daal di jox ñëpp rendez-vous incha allah ci Mbéwane production ndax gis nga grand combat bi kilifa gu mag lañ koy tudd incha allah bientôt ñetti fan dinañ ko xam bu soobee yàlla. ok xeeru wooteel Ibra Diouf nag doo woote waat li nga woote doy na xeer woote man sama papa docteur Niang rek laay woo. docteur Niang nag yow kii nu mu tuddati Ibra docteur Niang dañoo bëgg mu jàppale xale bi parce que bu jógee Ngor Wakaam Yoff ñëpp a koy topp te xale la bu joxe cër docteur bëgg nañ nga jëndal ko 5 bloc parce que buy bëree si la muy bàyyi Ngor mooy ëpp la muy andi ci stade bi ngir manqué moyen kon nag docteur kaddu waaw sama papa la wax dëgg ne yàlla li may jàppale par lamb sax ëpp na ay 5 bloc sama lamb yëpp yàlla xam ne ne su ma lamb buy avancé ginnaaw yàlla moom la maa ngi koy sant bu baax a baax di sant koo xamante ne sama ndijaay la Abdou Karim Ndiaye borom Black and White moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu écurie Ngor bi yëpp xam nga di nuyu sama père Ibou Diop suñu coach di nuyu mbër yëpp di ñaanal mbër yi fa am combat bi yal na leen yàlla defal ndam xam nga di nuyuwaat di gërëmaat di ñaanal sama benn papa bu ñu naan Mamadou Diouf maa ngi koy ñaanal bu baax di ko sàkkuwaat ñaan ci moom mais di wax mention spéciale sama papa Matar Ndiaye wax dëgg na yàlla lamb moo boole ak moom mais sama diggante moom daa dem ba dépassé lamb ndax nit koo xamante ne maanaam bu événement amee sax mu bàyyi njabootam jox la barki alxuraan su ma amul combat sax Matar Ndiaye day jël xaalis sama événement di ma jox yal na yàlla fayal ma ko yal na yàlla jubale ñu lu ma nar a am ci lamb te du ma ko bokk moom yal na bu ma ko am maa ngi nuyu ñëpp di jégaluwaat ñëpp ci kaddu yi incha allah mi ngi noonu gàttal nga ko nag Yankaw gàttal ak kaddu gi après ngeen def photo de famille waaw di nuyuwaat ñëpp rek di nuyuwaat képp kuy bawol bool kullu bawol bool rek maa lay siyaara di leen maaga jox seen doom amati na combat di ci woo képp kuy bawol bool di ci woo sama mbokki Saloum man dana maa doomu dëkk bi Njombato bi maa leen di woo képp kuy deretu Saloum daw sa yaram rek maa lay woo ci lamb yi di woo waa NCB bi su ma limee ba jum NCB bi maa leen di woo di nuyu sama sëriñ di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ndax gis naa ni may taxawoo di ko wax ba lay sax ñaan yegg si na bu baax sëñ Saliou Fall yaram ñi ngi talal loxo yi bu baax a baax nga defal ñu ñaan ndigal kala Fall ñi ngi talal loxo yi nga ñaanal ñu bu baax a baax di nuyu nga xam ne su ma amee combat dañuy ñaan dama yëkkati xaalis di ma jox te defal ma leen dara di leen woowaat ci lamb ji bu baax a baax di mel ne Satou Ba la grand marabout sama grand sama lépp Samba Ndour la grand marabout maa lay woo ci lamb ji ni Fall yaram maa lay woo ci lamb ji bu baax sëñ Fallou Kalsa maa lay woo ci lamb ji bu baax Mohamed Cissé borom Saloum maa lay woo ci lamb ji di woo waat Saloum yëpp nga wax leen ñu ñaan ci lamb ji di woo sëñ Fallou Mara di woo Ousmane Pël di ko woo bu baax a baax ci lamb ji dina nga woo Ousmane Pël ak ñëpp dañ may ñaan li ma ñaagal di leen woo bu baax a baax di woo nag ma fiyaa yokal ma jaala bi jërëjëf ak ma fiyaa tout temps ak ma fiyaa café gi jaajëf di leen woo bu baax a baax di leen wax lamb ji nii sama grand moo ko tëgg te grand combat la te lamb ji nii mooy bëm bi macha allah li ma leen wax ayca dugg leen ci promoteur bi ngeen def photo de famille jël leen teg leen ci loxo promoteur bi